salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Ndereb Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yeneen bi nee nañu leen avant pendant après lañ leen di toppal làmb xëy na nag ni mu demee woon la ak saison bi xatoon ak ñamoon problème mu téléphone moo tax ñëwuñu woon si open press mais nee nañu leen ñun fu mbër nekk nañ ko fa fekk waxtaan ak moom ak i supporter am bégalante ndax seen mbégte mooy suñu yite comme ni ñu leen ko faral di waxee élément Serigne Saliou bay ngeen di am muy Bousso Bali yaayi Xaadim taalibi Serigne Saliou ni ma leen ko faral di tàmbali chaque jour ma jàkkaarloog ndaanaan ndax nee naa leen ndaanaan day suul ndaanaan mais ndaanaan day tàkk ci bésu ndaanaan maa bëree ci bésu bombardier borom 2 fois de roi des arènes nga bëri ci bésam am ndam la boo doon roi it xeeñ nga roi ñu ngi lay bégee di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di bégee ñi nga toogandoon népp mbër maa ngi lay ziar Fadam 2 maa lay bégee bu baax a baax sama jaara mbër nga dugg ci combat bi nga gëj a ñëw ci làmb nekk ci tolof ci niñ ko mën a waxee jël jaasipal bi nga lekkee avance su jaasipal noo ko dundee. jaasipal bi ma lekkee avance am xanaa xel bu dal rek waaw loolu laa ko dundee de xel bu dal entraîné ji ñëw dallu ci ça veut dire que xel bu dal ndaanaan nga amoon de. xam naa ne daanaan la man xam naa ne moom daanaan la de moom mais moom xamul woon sama daanaan moom waaw dala ko bañalal nangulu moo ko quoi pour moom moo wala gëm-gëmam la xam naa li mu gëm la combat bi ngeen waaj ko ngeen waxante nga xàcc jox ko mu xàcc delloo la maanaam ñun biñ ko jëlee ci port bi nee na yow danga ko umpule boo ko xamoon doo lekk avance am ndax avance am dugg na géejawaay mel na ni la ma doon wax jëfewu ko wala bataille psychologique la indiloon wala lan la indiloon ak combat bi li nga bëri ci biir combat bi monté gu ma ko c'est parce que dama ko doon monté kii woo ma li nga bëri ci biir combat bi naa ko dugal ci vidéo bi li nga bëree lan la lees la conseil la wala loo jàng la wala loo judduwaale la bëre moom non dama koo jàng man Mor Fara moo ma tuddee boppam sama père maa ngi koy ñaanal bu baax bu tëdd wala yaram ko ci parce que xamoon na man si yaakaar rek léegi Mor Fara ci laa bokk bëre dañ koo jàng nag dañ ko tarbi dañ ko jàng bu baax a baax a baax man li ma bëree dara jaaxalu ma si parce que li ma mën si bëre ëpp na loolu kon lan moo tax génnoo comme yeneen champion yi nekk biir Guédiawaye kon luy sa problème jàppale bi moo des wala yow yaa ñeme wut adversaire wala ngay taamu adversaire non du question ragal adversaire jàppale bi moo des ama làmb moom boo si amul moom bàjjen wala nijaay moom sa dem day xaw a jafe ak boo dul wax lu bari di génn loolu rek loolu moo ma téye de mais du koy question bi parce que man si ay victoire laa tëb de non sa palmarès moom macha allah mais yàgg yoon gi nga yàgg yoon moo jaaxal journaliste yi yàgg gi te moo jaaxal amateur yi nga xam ne dañ lay topp yàgg gi nga yàgg yoon loolu la ñu xamul lan la. waaw parce que boo xoolee tey boo demoon 10 ans di def chaque année nga bëre benn combat 10 combat ngay bëre. mais moo tax ne bañ a bëre bi. waaw mais man dëgg la sax pour ma bëre ñaari yoon du yomb mais war naa di mën a bëre ñaari yoon saison bi waaw mënu ma bëre di ñetti yoon bu may dépassé sama lamb dinaa bëre benn ñaar ñetti yoon waaw mais instant yi mënu ma ko. mais du ci man mais nag si yenn ménageurs yi la parce que man tamit mbëri nangoo bëri man bëriwul nii damay amaat problème adversaire parce que xam naa ne dinañ ma gën a ragal. lan moo waral loolu li nga xam ne moom nga mëne bañ lay ragal da nga koy nëbb bañ ko wane leneen beneen facette. ba xam ndax li ñeme man li ma si gëm moom mooy daan moom. non ci daan lañu si man moo mais ci dóor bi ak dóor bi boo ko wàññiwut Malick ñaa ngi de kenn nangootu koo xool ci àddina ba mu dem ci événement bi. da lay tardel ci la Malick Niang kañ la ko jëbëre loolu baaxul dafay am méthode boo xam ne boo ko indee say nawle di la daw da ngay changer beneen méthode maanaam damay dóor damay jàpp di plaqué wala may mboot wala may xattar bi ndax làmb jàngoo dóor kese mën ngaa bëre xam nañ la ñun yàgg nañ la siifar bu ñu jàppee ay xale dañoo ndaw nag mais yàgg nañ ci làmb xam nañ la bu baax bi nga ñëwee nga dëkkanteeg sa waay nga dóor mu delloo la ko arbitre dox seen diggante ngeen dellu siwaat foofu lan moo nekkoon rivalité bi li nga def wala moom li mu doon tànte ca jàllut waaw moom li mu doon tànte yëpp parce que moom dóor na ay mbër ñu daanu n'est-ce pas mais am na mbër yoo xamante nii yow kenn du leen dóor de ñoom dinañ dóore mais duñ leen dóor léegi nag dóor yi ma ko dóor nag moom moo koy indi problème mënoon naa ko jàpp daan mais wóorul parce que boo ko jàppee bu jeexul day génn waaw kon da ngay bàyyi man xam naa yàgg day ñëw te bu ñëwee man bëre bi sax moo ma gënal. kon moom daf laa appel ci xeex bi ca gëmu ko. gëmul xeex bi soo ko dama ñëw def pour songu ma
moom maanaam mbapat bi moo ko gënaloon. moo ko gënaloon. yow xeex bi moo la gënaloon kon loolu du mën a yomb ki bëree seeg ki xeex si du mën a yomb bi nga dóoree daw jàpp téye mu rasu tàcc boobu loo xalaat. loo xalaat parce que dafa ram rasu te man maa ko gën a diis kon nag du yoon man mënatuma bëree erreur quoi man ku ma seetaan xool sama contact seetaan ma war nga xam ni kii li muy teg bëre da ko war a teg si yoon parce que boo yóbbu ay mbër ñuy bëre nga naan lii ak lii soo ko defee daanu lii day daan mbër fii sit la fii du sit bi ma defee di génn du ma fa nekk di force dama koy bàyyi mu giyaat ak di sit la waat bi arbitre su fee nga jaxaat samp jaaga am jóob joxal njaay mu dóor nga delloo ko bi ngay daw di ko plaqué lees sa tegtal la wala yaa ko xalaatal sa bopp. non sama xalaat la ci biir bëre soxna si man damaa mën a bëre bëre dama ko mën tey foo jëm. fi ma jëm kay war ngeen koo xam déedéet ñun duñ la utal adversaire ñun moom duñ la utal adversaire. waaw boo nee nag diw nga bëgg bu ñu xëyee dinañ ko jëli wasaare ko rek. jaxase moom nan la def ak gamer bi kala. tal nan la def ak moom Talfa. waaw boo nee combat ba sa combat ban moo gën a metti mu ne maag jaasi pël waaw. kon jaasi pël moo ñu boole man ak moom waaw. waa jàmbaar lu ñuy xaar nañ tëgg lool géemeer bi. géemeer bi xam nga ne Youssou Ndour daa mooy loxo bee sumeeku. non day géemeer bi dalay géem de. géemeer bi Talfa. man de loolu du ma ci débat. géemeer bi Talfa. allahu akbar yéen Talfa ku lekk avance am doo nelew. Youssou Ndour nelew doon de. Momo production les grands combats la Modou Baye Fall les grands combats la les grands combats bu neex la Diouf production les grands combats bu neex ginnaaw Talfa ak keneen koo xam ne lamb boole na leen wala yow taxaw nga dimanche ci lambi dimanche ku daan taxaw nga papa mooy Pokola Balde njaago bi dafa mbër et cetera gars yi ñu boole ñëpp dimanche loolu lamb la ñëw foofu samp si foofu waaw ñooñu noonu kan laa ci mënul bëre amul kay lamb la ñu nga lim noonu yaak Mor Kankang lamb la maag Tafa Mbër yaak Tafa Mbër sax lamb ju neex la loolu lamb daa ko yaak Tafa Mbër sax a gën a neex la Tafa Mbër moom ragal a tax mënul bëre man boobu ba léegi ndax lan da ngeen a mas a waxante wala waaw ñu waree bëre yàgg na moom mooy daw wala yaay daw wala tàppale man promoteur yi moytu ma ñi kenn si lamb du ma ko négocier amul lu may moytu ci biir lamb man lamb lépp arrangé na ma moytu ma dara lamb lépp arrangé na la ci ban domaine mu arrangé la Tafa Mbër yàgg na fi bëréwul jël Mor Kankang nga ne Tafa Mbër da ngeen a waxante wala dañoo dox seen combat nangu woo wala yow moom moo nanguwul non man du man maay bañ ñoom ñooy bañ parce que man buñ ma ñëwee seet si rek xam nga lu ma leen njëkk a wax dem leen wax ak moom ba mu nangu rek man awma problème mais ménageurs yi ñoom ñooy jaarale seen mbër fu leen neex boo nee fara mu ni du ma ko jox de da koy daan day daan sama mbër bàyyi xel mais lambu dimanche yi ñëpp ku ci ñëw arrangé na ma pour ma bëree yow ba ci lamb lundi bi sax war ngaa mën a samp waaw li ñu war a def mooy ñu bëri suñu biir te bàyyi mooy te yoon yi leen di jaarale gis nga tal gis nga ko boo dalee ci mbër rek da ngay defet ngay jël nañ bàyyi loolu tey combat bi muy jàll ne nga maanaam wàllum jàppale ci ban côté lañ la jàppalewul ba tax say combat di tardé wala yow yaa duglantewul ak nit ñi pour ñu wan la man di la jàppale c'est parce que lamb dafa metti segem ñun ñii di wër di wax donc daa metti ci ñun sàkkantuma ñi mbër yi ndax di nga bëgg a uti sëriñ di nga bëgg a ànd ak say supporters di nga bëgg stade bi nga duy ko ba mu fees wàllum jàppale mi yaa duggantewul ak autorité yi wala yaa amul ay soppe wala écurie bi nga nekk ñoo amul pour jàppale mbër mu ndaw waaw man écurie bi ma nekk biir Guédiawaye écurie bu mag la mais jàppale wuñ leen du man kese bari na de si mbër yi fa nekk bari na autorité yi mënoo xam lan la parce que tamit booy wër nit pour mu la jàppale la mu lay daw léegi nan ngay def taxaw da ngay taxaw ñun dañoo sonn trop tey booy ñooy dajale li ñu am yëpp
ñu ko jàppale ñun amuñu benn autorité bu ñu jàppale man lu ma fayeeku si làmb rek jëndee naa ko ay billets kenn du la jàppale jëlee ko ay super tamit kenn amul benn autorité bu lay jàppale te pourtant ñoom dañuy jàppale ay yeneen mbër maanaam kon su ma la déggee yaa ma neex day am waaw wala ki ëpp tur wala ki gën a siiw wala et cetera moo tax moom la ñu mën a jàppale mais yéen mbër yu ndaw yi kenn mu nangu leen a jàppale am na ci mbër yu ndaw yi jàppale mais ñi ñuy jàppale dëkk ñu maanaam ñi mën a wax quoi wala waaw ñi nga xamante ni ay waxkat lañ man nag làmb moom mënewu ma si wax jëf laa si moom tamit bu paasee làmb am na lu bari taluñu ko de dañoo jox suñu liggéey yi di liggéey nay ñëw toog sa buntu kër pour nga ñuy romb non taluñu lool buntu kër bu ma taxaw rek supporter moomu fa yóbbu mais du lu ma def sama poos man maa ngi sant yàlla bu baax man maa ngi sant yàlla bu baax a baax pour man autorité yi war nañu mën a yemale amul kumba am ndey ak kumba amul ndey c'est parce que li ngeen di dégager ci dëkk bi war nañ ci mën di ci bàyyi xel c'est parce que bu dee benn kaar sax dinañ la topp benn kaar boobu noonu tey moom bi muy xëccoo wala keneen bi muy xëccoo kaar boobu noonu am na juróom ñoo xam ne moom la ñu àndaloon même bu dee kenn kese la ci bëgg sax war naa mën a tax ndax yow coobare yi kooku mu jàppale mbër bi man loolu yàgg naa koo xeexal waa Géejawaay du ci yow kese chaque jour su ma defee vidéo ci mbirum Géejawaay damay wax ci ñi dëkk biir Géejawaay ne leen fii kenn du jóge ci àll bi defar dëkk bi Géejawaay kenn du leen defal dara ndax am ngeen ko lu nit am ci àll bi am na Géejawaay kon war ngeen a bàyyi xel seeni doom ngeen xam ne yéen la ñuy tiitaroo di leen ndamoo ndax tey bu dee maire bi la ñi dëkk ci dëkk bee ko fi fal man jóge ma Medina ñëw fal ko maa ko waa Medina kon waa dëkk bi ñoo ko fal kon yéen ñi nga xam ne xale yi ñoo leen def li ngeen doon day leen bàyyi xel xale yi ca yàlla rek tax xale yi yalwaanuñu kenn sàcc wuñu agressé wuñu seen doole la ñuy daan kon képp ku mën a jàppale xale ci dooleem yaa ngi yokk société bi dafa jeex nag ñoom bu ñu amee fulla ak fayda dootuñu topp kenn lépp lu ñu am sunu borom moom moo koy dogal li ci des dañ koy bàyyeek yàlla mbër bi nga jógee ci combat bi ne nga Talfa nga soxla nee naa Momo production combat Talfa neex na Talfa am na mbooloo booy bi ba dimanche lundi gis nga ni mu duyee stade bi bëri na loo xamante ne nii Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaane mbër bi nga jógee ci combat bi nga ne Talfa nga soxla Talfa tey bees ko doxoon tey ndax bu ñu la yónnee avance bi di nga bëre nii su ñëwoon léegi rek maaf gars yi ñu commencé fi noonu jënd ji xaar commencé ko ñu suñu kër ba doo dem seeraas rek dem seeraas sama yëf maa ko moom Talfa day xaar loolu amul xalaat ñaaka la si génn bi jeex na acca foofu la ñuy jaare di la wax ne la mu ngi noonu tey nga nekk ci écurie bi Mbaye Diop nekk ci écurie bi Safara nga bëre am mu ñàkk lan lay def ci yow waaw boo gisee saf liggéey na ci combat bi li mu war a liggéey yëpp mais yàlla moo ñëw ak dogalam ñun loolu dañoo jàpp sax victoire bi ñu am nii ñun kii ñu ko dara parce que buñ sañoon ñaar ñooy ñëw si écurie bi buñ bëree ba léegi génnaguñu tamit liggéey na li mu war a liggéey nañu xam ne yàlla moo ñëw bu amaatee combat tamit suñu borom da koy defal ndam voilà mais ñun moom wax dëgg yàlla daanu bi mu daanu nii sax duñ mën a wax si moom lu bari daal dañ koy ñeewantu torop moom jàmbaar la nangu na liggéey dañuy soñ ci entraînement ci lépp yàlla ko suñu borom jàppale borom xel bu rafet la acca ñi la jàppale ci combat bi man ñi ma jàppale ci combat bi ñii laa njëkkee rek sama booyi rek moom laa njëkkee nday sekk mii ñii nday sekk luñ toog fii nii moom da siy jàpp képp ku ma xamante ne am na njëriñ bu boole ñoom moom ñu ngi jëriñ ñun liggéey ñu ngi dem Touré ñu ngi leen di sant bu baax ak waa Gounass sant Guédiawaye gi yëpp ak borom seret yi Papis ñu ngi koy sant bu baax Papis Zabala yàq na jee jàpp Maaj ñu ngi koy sant bu baax di sant Ablaye Ba ñu koy bëggee bu baax di sant Moutaga ñu koy sant bu baax a baax di sant sama waa famille di sant sama jigéen bi si biir kër gi borom ceeb yu neex yi maa ngi ñu koy sant bu baax a baax sant sama famille bi sama grand yi taxaw grand bi moom may yóbbu xaalis kee sama nijaay la waaw moom bëriwul ndaw boo xamante ni kàrkaar lañ lay jox ngay wër fu nekk yombul ci biir làmb waaw. acca mu ngi noonu mbokk yi jërë ngeen jëf dinaa leen Fadam 2 lañ jël si woon doomu Géejawaay ji cause à Ndeye Seck
ndax man ni ñu koy waxee ñun tamit dañuy am liggéey boo xamante ni nii dafay xaw a metti suñu côté yenn saa yi ndax da ngay soxla mbër di ko woo mu lay dawloo ba tax na ñun dañuy toog préféré toog bu ñu supporter am woowul mbaa mbër mi woo ñu ñun duñ ko nangoo jël c'est parce que li mu ñuy dal dafa xaw a bari gaa ay site yu ndaw lañ nag mais ñun dañoo def suñu bopp ay site yu mag ndax damay faral di wax ni fu dara nekkul boo fa deful dara du fa ne ca ki tax ngay tax bu taxee nga tax moom moo tax muy tax kon Ndeye Seck ngàcce nga la maa yow man du ma wax ci yow sax c'est parce que xamante nañ du tey dama lay bàyyeek yàlla mbër nag ñoo ngi lay encouragé di la wax fi nga teg sa tànk noonu la mbir mi moom amul ragal amul dara gëm-gëm bi nekk ci yow boo ko indee ci làmb nañ la xamee woon boo ko delloosee ci làmb di nga lekk xaalisu làmb xaw ma nag boo ko changé ñi ngay àndal nag bul changé kenn ku la ci def loola neexul it muñal ko sa parce que supporter xirti nga ca moom dama cee jaar moo tax may wax. promoteur yi nag incha allahu rabbi ci kattanu yàlla dinañ la seet maa la ko wax fii ma ko ñëppay ñëw ku ci nekk dinaa la woo sa téléphone man Fadam pour ngeen jàppale ko amul ku may bàyyi yow dinañ la woo ci kattanu yàlla sama diggante ak Ndeye Seck dina tax ba promoteur yi dinañ la ëpp kuñ la dox nag jëlal barke Cheikhul Khadim yàlla la jox comme mu nekk sa yaay ci làmb mu ngi noonu am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax beneen émission ak beneen mbër ci xàll yoon ci Ndirab Info bàyyiwuñu kenn may béggee di foncé 2 góoru jaara bu sa mbër mu mag mi ci Géejawaay sama xarit di foncé 2 yow fii laa la def xam nga man xam naa Ndirab Info gépp nuyoo baa ngi sa loxo daa sama waaji Xalifa Ababacar bégalante ak yéen rek moo ñu tax a jóg moo taxoon ñu ñëw Géejawaay pour bégalante ak yéen bu baaxee rek ñu dem sama tambour major Rapatia moo ne nii mais moom verre yi sax dafa rafet ah cum gisal li xamal lu mu tudd Fadam Alkayda Seul nañ ko baax bi na ñëw bii xanaa déggoo bu moo ko créer bu dëgg yaa ci na ñëw moom balaa ko créer taas pa taas ndeysaan gis taas pa taas aywa wurek jajek jaj wurek jagit wurek gën jëj nga ne adduna yàlla ko moom Fadam rek la ñuy topp adduna yàlla ko moom Fadam rek la ñuy topp ñu bañ ak ñu nangu Fadam rek la ñuy topp dara fayul lool temps la dafa fees